salaamaaleykum Macky noo def yaa ngi ci jàmm naka yitte yi naka Mariem nu mu def yéen a ngi ci jàmm bu baax yaay Macky damaa dégg ne dangaa jàpp Juan Branco ah Macky yow it yaakaar nga ne Juan Branco mi bu bëggul woon nga jàpp ko di nga ko jàpp damay laaj rek Juan Branco di bu bëggul woon nga jàpp ko Mali lay jaar wala mu jaar Guinée mu def ko exprès jaar Mauritanie nga ne ko nii yéen Macky Sall yéen ñii ndax jàng ngeen Macky yéen Juan Branco ñaari option yëpp yu ngeen ci bu ngeen ci mënoon def du ngeen ci am ndam bu ngeen ko jàppee du ngeen am ndam bu ngeen ci jàpp du ngeen am ndam ndax boo leen ko jàppulee dañ naan Juan Branco kat dem na Sénégal dugg par force dem tam leen dëmm génn dem yoonam walla asim loolu la ñuy wax waay ngeen jàpp ko mu ne waaw kay salfaañe nañ ay droit am parce que un avocat qui est allé plaider la cause de son client ngeen jàpp ko ba pare jàppoo leen ko feneen jàppoo leen ko ci biir territoire bi yéen moom wax dëgg yàlla man daal seen réew mi seen gouvernement bi pièce bi nga xam ne Juan Branco tànn na leen ko ngeen dugg ci man naa xaw ma ñan la xaw ma ñu yiite réew mi ñan la da ngeen ko réccu lii nii yëpp day collecte ay preuve Juan Branco day collecte ay preuve pour yóbbul ko CPI ngeen dugg ci pièce bi ba pare ngeen yóbbu ko ba Rebeuss yéen xam ngeen ne Rebeuss bu dee salfaañe droit de l'homme rek ak les droits des détenus foofu la fekk baax ma ngi fa di seetlu di observer lu mu yóbbu encore CPI Macky Sall yéen ñi bàyyi leen gone gi mu ñibbi Juan Branco mi génne leen ko ba ko mu ñibbi mun leen cee am ndam yàgg dina leen sonal wallaay asim loolu rek moo leen mën a jig génne ko bàyyi ko mu dem yàq seen dër kese waaw kumba mi ma Mariem